ñëw. Allahu akbar.
ko noonu imaam yi dugg nañu ci biir bureau préfet pour jébal ko lettre bi wan ko li nga xamante ni mooy la ñu naqari moo waral marche bi tey ci ngóor jigéen meeg yàqute gi nga xam moo nekk si dëkk bi dafay imaam yeeg asatis yeeg mbokki jullit yeeg mbokki Kédougou yëpp macha allah maanaam chrétien yeeg yëpp ko ci bokk yëpp ko am diine rek am na yenn mbon goo xamante ni benn diine accepté wu ko nag su ko defee ñun ñëpp ñu bokk ñëw naqarlu loolu fii yëbal nañ imaam yaa ngi noonu dugg nañ si biir ba génn yëbal nañ préfet lettre ñu ngi noonu génn si su ko defee ñu déglu leen ba xam lan lañ ñuy indil. C'est la première fois que
Merci. Merci, gouverneur. Merci. waxal ñëpp dégg waxal ñëpp dégg. ñëpp ñoo ko war a dégg. ñëpp ñu fi ñëpp. ñëpp a fi ñëpp. bu mu yem ci bureau yi na jàll. bu mu yem ci bureau yi na jàll na jàll. Allahu Akbar. waaw jotali lu mu wax boobu. wala gouverneur wax. ana waa ji. gouverneur lan la wax gouverneur lan la wax jotali leen ñu waay. préfet lu mu wax. Voilà. liste yi ñu ngi nii ku bindul turam rek na bind tur. On va poursuivre jusqu'au bout. Le mardi prochain. Merci. C'est bon. Merci. dañu bëggoon a xam. comme duggoon nga si biir. dama bëggoon a xam comme duggoon nga si biir yow préfet. waaw non préfet dafa ne. waaw préfet dafa ne. saaga warul ànd ak yi ñu ngi koy saaga quoi di ko ma ne ko ñun saaga wuñu. instant bi ku ma gis instant bi xam nga ne man du ma saaga. instant bi au contraire on nous insulte mais on se venge pas. instant bi dafa am benn politique bi nga xam ne dafa pousse Ablaye instant bi mu ne kii recule instant bi moo yi mu doon wax moo tax ma tontu ma ne ko nous on a le droit de voir le préfet préfet suñu préfet la il fait partie du Sénégal instant bi c'est nous qui le commande instant bi tam ñun ñoo ko fi teg suñu neexoon tey mu jógee fi kooku il faut que ça soit clair instant bi nous sommes des Sénégalais président de la République ci boppam ñun ñoo ko fi fal te dina fi jóge tôt ou tard instant bi donc loolu lañ doon waxtaan ci biir quoi mu ne kon nañu arrêté saaga ñu ne kenn saaga ko ce qu'on veut dañoo ñëw indi suñuy doléance ñu bind suñuy copie te ñu bëgg mu yóbbu ko ba assemblée instant bi bu ko yóbbee loolu jàmm nañ dem na ñooy yàgg ça léegi nag dama ko ne pour ñun pour vraiment ñu conscientiser ñu nekk benn ñoo xam ne carrément luñ ko wax def na ko bu fekkente ne mën nañ ko jaarale par la poste ñu recommandé ko léegi ñun comme une personne comme moi am naa service li yëpp dama ko photocopier gratuitement kenn fayu ma dërëm. li nga photocopier nii bëgg nañ xam lan la tax. waaw photocopie yi mooy le fait de nga inscrire fi bind sa nom sa numéro carte d'identité sa numéro téléphone pour wane ne ko tu n'es pas d'accord góor ak góor di sëy loolu duñ ci ànd instant bi loolu moo fi nekk. ku fi bindu turam mooy c'est-à-dire tu n'es pas d'accord avec cet acte loolu la signifie. donc léegi préfet moom lan la wax. non moom non waxul le contraire quoi daa dafa ne nañu def ndànk quoi moom dafa gis ne cadre bi on pouvait prendre quelques responsables ñu waxtaan quoi ñu may ko mu wax ñu ne ko bañ ñu koo may mu wax mais c'est la manière dont on a été reçu au début quoi donc dafa mel ni bëgguloon gën ñun c'est ce qu'on a compris
ñu ne ko nag day génn par la force yaa ko sax voilà. d'accord léegi par rapport ak li nga xamante ni imaam yi dugg nañ ba ci biir jox ko lettre boobu. waaw ak li nga xam moom la ñuy ñaxtu muy xeexu góor jigéen gi nga xamante ni benn diine nanguwul ko suñu culture nanguwul ko. waaw préfet moom yan kàddu la wax ci loolu. loolu la da koy yóbbal moom andu ci mais da koy yóbbu ba pare état bi il va nous montrer carrément qu'il l'a fait il a transmis le message comme il le faut loolu la ñuy wax. c'est ce qu'il a dit ici c'est ce qu'il a dit à l'intérieur wax dëgg yàlla man de loolu la ma wax moom laa di waaw très sincère. d'accord. mais man j'ai quelque chose à dire. Moi j'ai une simple à dire mooy que ni nit ñi ils n'ont qu'à respecter les Sénégalais parce que les Sénégalais ont le droit de dire si ça ne va pas ça ne va pas. Donc la question de l'homosexualité au Sénégal sinon nos coutumes non nous interdit nos religions nous interdit ça toutes les couches interdisent les homosexuels. Donc on n'est pas du tout d'accord, on n'est pas d'avis. C'est ce qui a fait aujourd'hui que les populations de Kédougou, dans sa quasi-totalité, est sortie pour montrer à l'autorité administrative que voilà ce qui ne va pas, voilà notre mécontentement. Non à l'homosexualité, non à cette loi, non encore à Macky Sall. Merci beaucoup. Merci beaucoup. ñu bokk di Oustaz Samb bokkoon ci jiite woon marche bi ñu bëggoon a xam marche bi naka la demee li nga xamante ni indi nañ ko ci préfet bi ak li nga xam ne kàddu yi nga xam moom lañ ci préfet bi wax ko defee ñu bokk déglu ko. jërëjëf waaw gannaaw bi nga xamee ni ànd seen sàmm jikko yi bu Kédougou def nañ mobilisation wax dëgg yàlla mbooloo mi ñëpp génn nañ imaam yi jigéen ñi góor ñi gone yi ñëpp génn nañ communauté yëpp génn nañ ñëpp a génn li taxoon ñu jóg nag lenn rek la maanaam ñun dañuy dox pour lenn benn mbir benn cause rek moo ñu tax a jóg mooy bëgguñu góor jigéen fii ci Sénégal bëgguñu góor jigéen ci Kédougou bëgguñu góor jigéen ci Sénégal benn akos boobu lañ kii amaatuñ beneen soxla maanaam nañ criminaliser góor jigéen fii ci Sénégal ñun ñu ngi koy lànk di ko ànd ak sunu mbokk yi nekk Dakar yi nekk Touba yi nekk Kédougou yi nekk Kaolack yi nekk Tivaouane yi nekk Thiès fépp fu ab jullit nekk fépp fu ab chrétien nekk fépp fu gëm dara nekk bëgguñu góor jigéen ci Sénégal bëgguñu ko ci Sénégal bëgguñ ko ci Kédougou nañ ko criminaliser loi yi ñuy wate ak suñu école yi ñu bëgg a dugal ak góor jigéen lépp nañ ko dindi bëgguñu ak góor jigéen fii ci Sénégal loolu mooy kii bi gis nañ préfet jébbal nañ ko si mémorandum biñ ko jébbalee jël na ko nee na dana ko jàllale fi nga ko war a jàllale ci kilifa yi ñi ko war a dégg danañ ko dégg nee na itam lépp lu ko ci war dana ko def kon ñu ngi sant mbooloo mi mbooloom Kédougou ñëpp ñu ngi leen di sant parce que kenn ku nekk dox def nga la nga war a def surtout imam yi imam Alpha Ba imam Thierno Sidi Ba imam Alpha Yaya mboolem imam yi ak imam yi topp seen gannaaw yëpp communauté musulman bi jullit ñëpp jóg nañ taxaw ñëpp nee nañ non wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum. waaw jërëjëf kon kooku bu fekkee amoo beneen question waaw mooy Oustaz Samb bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo jiite ànd sàmm jikko yi fii ci Kédougou macha allah mobilisation bi am na solo comme ni mu ko waxee imam yeeg ñëpp teew nañ waaye nag ñu bëggoon a xam tamit loolu préfet yan kaddu mooy kaddu yi nga moom la leen mujjee jotal. waaw préfet kaddu yi nga xamante ni mujj na ko waxante ak ñun mooy li nga xamante ne moom lañ indi cause bii ñuy xeex moom da koy fas yéene ànd ak ñun kilifaam yi nekk ci kaw léegi bu yéegee liñ ko jébbal dana ko jottali kilifa yi nam leen ko war a jottalee dana leen ko jottali nam ko war a jottalee nee na itam maanaam mi ngi sant mbooloo mi ci kilifa yi niñ ko doxale lépp ànd ci yar ànd ak i teggin ñu xam ne lii ñuy def du affaire politique du affaire lenn du affaire association du affaire syndicalisme affaire maanaam bëgguñu suñ diina yàqu bëgguñu suñuy jikko yàqu bëgguñu suñuy ndaw yàqu loolu moom la ñuy dox moo tax ñu ne bëgguñu góor jigéen fii ci Kédougou bëgguñu fi góor jigéen bëgguñu ko ci Sénégal gépp nañ ko criminaliser bu lii weesoo nag ñi ngi woo ñëpp maanaam képp koo xam doomu Kédougou nga ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw nga ñëw rejoindre association bi ñu bokk liggéey danañ organiser ay conférence danañ organiser ay débat danañ dem ci kilifa yi fépp fu ñu war a dem danañ fa dem parce que góor jigéen du am fii ci Sénégal suñu bakkan lañ ci teg du am fii ci Sénégal góor jigéen du fi am duñ ko dugal ci école yi duñ jàngal suñu doom yi nan la ñuy jëfandikoo nan la ñuy respecté góor jigéen duñ ko jàngal suñu doom yi loolu danañ ci xeex ba kem tay kattan lii may wax nag waa Kédougou gépp ci ànd
kilifay diine yi ñu ngi fi imam yi ñu ngi fi ustaas yi ñu ngi fi enseignants yëpp ñu ngi fi enseignants français yi ñëpp ñu ngi fi syndicalisme yi ñëpp ñu ngi ci biir li ñuy dingat lenn dong la amuñu problème ak kenn suñ problème mooy góor jigéen du am fii ci Sénégal. wasalaamaaleykum. waaw merci beaucoup kon su ko defee kooku kon ñu fàttali leen rek mooy Oustaz Samb nekk directeur Al Azhar fii ci Kédougou macha allah taxawaayam am fi solo lool mu mel ni mu ko waxee rek ndax wàllum ngóor jigéen benn diine nangu ko benn diine christianisme ak beneen diine bu mu mën di doon. kon ñu déglu Adja Amy Niang njiital jigéen yi ànd sàmm jikko yi fii ci Kédougou. asalaamaaleykum wa rahmatulah man maa ngi tudd madame Boub Aminata Niang maa ngi nekk enseignante fii Kédougou donc lu ñu yëkkati tey comme ni ko Oustaz waxee rek ñun dañu jóg tey marche pour wax ñu criminaliser homosexualité au Sénégal dañu bëgg ñu criminaliser ni ñu criminaliser viol ñu criminaliser ko homosexuel fii au Sénégal dañ bëgg ñu yenn concept yi ñu commencé gis ci école yi mu ñuy tiital ñu génnee ko ci contenu yi parce que ñun bu njëkk li ñu xamoon mooy sexe fille ou garçon léegi genre moo am genre nag day inclure orientation sexuelle te loolu wóorul c'est une femme très glissante donc dañoo bëgg ñu génneel ñu loolu dañ bëgg aussi ñu jàppale ñu suñu doom yi parce que ñun xëy na ñun ñi fi nekk ñun yàlla musal nañu xëy na ci lii parce que jut nañ ba toll nii xëy na xamuñu ko mais suñu doom yi bu ñu xeexul lii dinañ leen jël te suñu doom yi bu ñu rëccee dina métti moo tax tey li ma gis marché bëriwul jigéen dafa ma métti su ma sañoon tey jigéen ñi ñoo taxaw xeex parce que ñun ñooy yaayu xale yi te ku sa doom nekk góor jigéen si yow lay njëkk a métti balaa muy métti ci keneen donc loolu moo ñu yëkkati woon tey. waaw merci beaucoup madame wax dëgg yàlla kontaan nañ ci kàddu yi su ko defee kooku mooy madame Diop madame Mboup mu am kàddu yu am solo yoo xamante ni moo bokk tam ci association bi nga xamante ni ñooy ànd xeex jikko yi fii ci Kédougou macha allah mu nekk association bu am solo dégg ngeen comme ni ko Oustaz Samb waxee sànq. kon nag yow lan mooy say kàddu ci tamit association boobu. waaw association boobu ànd sàmm jikko yi daal suñu sañoon. waaw mbooloo bu ñu gis tey. neex na mais bu ñu sañoon mu gën a yokk. parce que yàlla sax dafa bëgg mbooloo parce que yéen ñii Oustaz yéen a wax ne al jamaa wa rahma mbooloo day indi yërmande dañoo bëgg mu gën a yokk te jigéen ñi nañ gën a dugg. parce que lépp lu ñuy xeex pour sàmm jikko yi ñun jigéen ñi lañ koy xeexal. parce que ñoo jur doom yi ñoo sonn si kër yi ñoo yar doom yi kon soo juree sonn yar sa doom ba mu màgg mu jékki-jékki nekk leneen loo xam ne neexu la met nañ ci xel te affaire bi tam ñi ngi wax góor jigéen dama bëgg ñu xam ne du góor jigéen kese dafa gën a yaatu LGBTS la dafa am lu ñuy wax góor jigéen muy homosexuel am na lu ñuy wax transsexuel am na lu ñuy wax bisexuel am na lu ñuy wax lesbianisme mooy jigéen buy sëy ak moromu jigéenam boobu lesbianisme la tudd mooy les lesbiennes am na bu ñuy wax bisexuel mooy mun nga sëy ak góor mën nga sëy ak jigéen boobu bisexuel la tudd am na beneen bu tudd transsexuel mooy mun nga nekk jigéen day ak say ween ak sa lépp la yàlla bindee jigéen nga dem ba mu neex la nga dem Europe fay opéré la nga nekk góor boobu mooy transsexuel góor mën na ko def jigéen mën na ko def te léegi am na Afrique parce que am na ay dëkk yu mel ni comme ay Nigéria ay Afrique du Sud kon nag war nañu ragal mu egg Sénégal beneen bi des mooy les pays européens yi am fi seen ambassade boo demee pour ñaan visa sa doom am jàng ba am bac dem pour ñaan visa day dëgër pour mu dem jàngi Europe mais boo demee nga ne man góor jigéen laa sama famille dañ maa sonal dañ lay defal visa bu gaaw nga dem kon ñu xam ne kon tubaab yi ñu ngi suñuy tànk ñu ngi geer suñuy doom ñu ngi xëcc suñuy doom kon nag xeex bi dañ ko xeex parce que ñu ñoo ko moom. waaw donc madame kon kàddu yi nga xam moom nga wax ci góor jigéen li nga xamante ni maanaam ay jikko yu bon la daal ay jëflante yoo xamante ni wax dëgg yàlla comme ni ñu ko waxee sànq benn diine nangu ko dafa di bokkul suñu culture. waaw ay jikko yu bon la parce que boo xoolee même rabu àll yi les animaux li ñuy wax les animaux xaar yeeg bëy yi duñ ko def kenn mësul gis ñaari kuy yuy sëy ñaari bëy yuy sëy amul même mala du ko def rabu àll du ko def kon la moo tax nit war ko def loolu moo tax nag association bi ànd sàmm jikko yi il faut ñu sàmmaat jikko yi yedduñu kenn xëy na wala gënuñu xam kenn wala gënuñu nekk jullit kenn yàlla rek moo xam mais nañu yaraat njaboot gi nañu waxtaanaat suñu biir te nañu arrêté lii balaa muy gën a bëri balaa muy jël suñuy doom parce que nag nu mu amee ci doom yi góor noonu la amee ci doom yi jigéen yi da ngay am sa doom bu jigéen muy génn di ànd ak ay xaritam te xamoo ci lan la nekk fekk xëy na groupe lesbienne lañ ñu ngi sëy seen biir te xamoo yow da nga naan alhamdulilah moom ne du fréquenté góor yi jigéen ñi rek lay àndal kon baax na te xamoo lu mu fay def kon nañu waxtaan ak njaboot gi nañu surveiller njaboot gi nañu xool ci lan la ñuy dugg nañu xool ci lan la ñuy génn nañu xool kat la ñuy àndal loolu yëpp dafa jar a sàmm loolu mooy indi association bi sàmm jikko yi macha allah. jërëjëf madame message boobu am na solo kon nag am na loo xamante ni moo ñu war ñun ci waa population bi bala ñuy xaar état ñun am na loo xamante ni war nañ cee taxaw ci suñu njaboot ci suñuy kër kon loolu am na solo loolu.
ñu bàyyi neex na politique neex na trop xëy na politique dina doxal dëkk bi dina kii je sais pas ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci politique mais aussi lii dafa nekk loo xam ne c'est un combat citoyen du xeexu ibaadu yi parce que dañuy ne ibaadu yaa ngi marché non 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 du xeexu ibaadu yi du xeexu sax jullit yi parce que même ñu nekk chrétien wala beneen diine seen diine nanguwul affaire homosexuelle kon ñoon dañoo war a bokk ci xeex bi donc combat citoyen la citoyen ñoo génn am lu leen naqari ñu génn manifester. jërëjëf kon madame waaw kontaan nañ lool ci kàddu yi yal na yàlla fay la su ko defee kon ñu daal déglu suñu yaay suñu yaay suñu yaay Fatoumata Goundou Ba ñu dëkk ci Kédougou bu defee moom mu wax gis-gisam ci bisu tey bi. Elle est bien centrée sur les questions des femmes de la région de Kédougou. defile ñi men jan nekk bi ko kenin ke hakafu musoni muso hakafu dombe sonna won mais defile ñi katan tama musu jama jejam o man diante ni haje mbafola pour les sinin dingolu kanna ke kenin ke musoni muso talbe da men bintal takura tal men dingolu pour sini e kana homosexuel moment ha fo ko kenin ke hakafu musoni muso hakafu tal kale wo ma ko no tal kale ko Allah akbar ala mun kisila wo kenin ke hakaf musoni muso hakaf dem bada ko ndol bada ma woje bi e xanan na kutumu yelu be foire mbulu la ngam ko ala kutum mo manti ngam muslima ya nyam wole tokkila ngam bari mu muslimoti ibe takala hakuke men dakasa ha ndol musolu mam musolu jede file nyin kala musolu man siya fa musolu telelu la garo mu nyit parce que sini ndigolu ni wol khaninke satra man benteluma xame wala khatula ben khangola sila ki dugu musoluma beexi wakili beexi din tombe moko sime so homosexuellement wo moment kenin ke hakafu musoni muso hakafu alu ngandingolu tombe ya fata de be ga fata moko sikhana songama tor ko le la ko Allah akbar be ga fata jërëjëf waay jërëjëf kon ko defee kàddu yooyu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo loolu moom mooy li amoon tey Kédougou loolu la leen indiloon kon su ko defee ñu ngi leen jox rendez-vous bu beneen yoon ci seen YouTube Mame Mor Gassama TV incha allah.